mbokk yi Baye Pape Niang moomee moo may yéemu Baye Pape Niang ak social Baye Pape Niang ak dimbali néew yi doole yi mbokk yi Baye Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi di dimbali néew yi doole yi Baye Pape Niang woo ci social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo rek seen ginnaaw mbokk yi Baye Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor am ay jaboot te amul fu mu leen dugal fu mu leen def fu mu leen dundalee Baye Pape Niang day jël ñooñee mbokk yi dimbali leen te yàlla rek tax cëy Baye Pape Niang ak social yàgg fi yaaram bi loo fi yàgg muy gën di neex nga yàgg dimbali ñi nga xamante ne dañoo tumuraan ngay fanaan ci mbedd yi Baye Pape Niang nga fekk ko añu reer mu jox la añu reer lekk solo la yéeram bu fekk dëkkaloo ci kër gi mu ci ayib nga jóge ci xiif jóge ci tumuraanke ngir jëmmi Baye Pape Niang ñooñee ak social cëy Baye Pape Niang mbokk yi avec social 2022 bii ay caméra kase yu doy waar. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci liggéey bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko tey ci suba vidéo boobu nga xamante ni gis ngeen ko mboolem membre yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom ci assistance sociale bi ñoom yaa Adama Sène jàmbaari fàkki tëdd ji ñoom lay àndal ci korite gi wax dëgg yàlla ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina képp koo xamante ni am nga wax dëgg yàlla looy tàbbal ngir ñu am ay nag te jëmmi yàlla tax numéro Adama Sène a ngi noonu ak numéro ki nga xamante ni mooy Cheikh Niang ak numéro Ndeye Fatou Diop Greensboro bu fekkee ci diaspora bi nga nekk mën ngaa jokkoo ak Ndeye Fatou Diop Greensboro waaye bu fekkente ni Sénégal nga nekk Pape Niang léeg-léeg mu naqaree jot jokkool ak ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène su ko defee lu waay am lu waay mën lu ngeen ko jox dana ma ko jox ñu daal di ànd dem seeraas jënd nag ay nagi nag lañ bëgg te yàlla rek tax di woo Seydina Mohamed Amar yow moom ñaari nag lañ la sas xam nañ ni sa xol mën na ko xam nañ ni sa xol attan na ko ñaari nag lañ la sas Grand Griffe Sougou yow ñaari nag lañ la sas waaw ñaari nag kenn ku ci nekk yéen ñaar ay doomu nday ngeen ay borom baax ngeen Fadel Niang bu Dakar Buzz Social tey moom laa naan dut baaraam sama doom baay ba nag lañ la sas ak képp koo xamante ni nag mi ngi ñuy déglu te mën ci nag yi dara wallaahi jàpp leen ci ñu teral képp koo xamante ni jaar nañ këram defal ko surprise képp koo xamante ni jox nañ ko ci barkelu yi képp koo xamante ni soxla na ndimbal ci korite gi ñu dem fa teral ko ngir jëmmi yàlla teraanga jooju nag teraanga àdduna la waaye fay gi teraanga yombal xiyaam la yàlla na yéex yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm mi ngi noonu numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi 77 190 77 67 muy Cheikh Niang am na Orange Money am na Wave numéro yaa Adama ngi noonu ci wet gi di 77 657 80 47 muy Ndeye Sirandou Sène bi ci digg bi nag mooy Ndeye Fatou Diop Greensboro ñu koy wax Fatima Diop numéro bi kër wu ma ko waaye di ngeen ko gis ci li nga xamante ni moom moo di bande écran bi kon mi ngi noonu sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni jàppale nañu ci liggéey bi yàlla bi yàlla nañ ko fekke ay déwéni ku ci def sa dërëm yàlla na yokk ba yéem la ku ci def sa ñaq yàlla na ko sunu borom ful ku ci def sa ak wér yàlla na la yàlla fay ku ci def sa jot yàlla na la yàlla fay lu ci waay def lu ci waay xam lu ci waay mën lu ci waay yéene sax déwén yal na la yàlla mottalil sa yéene boobu nga defe ko comme ni ko Pape Niang di defee yàlla mi am fay yal na leen yàlla fay sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yal na leen yàlla fay woo nañ leen nagu korite gi ngir ñi ñàkk te soxla ko ak Pape Niang social léppay ñëppay am kenn du fande Baye Sawro kontaan nañ ci moom Baye Wuri Ba Baye Assène ñoom soxna Ndey ñoom soxna Gañ Siri ndeysaan ñoom sëriñ Fàllu sama sëriñ ñoom Baye Ahmed Sougou mboolem koo xamante ni rek ànd nag ñun ci liggéey bi nañu ànd dem xam ne liggéey bi yàlla la amul tànki ginnaaw ca kanam rek la jëm. siyaare mboolem ku ñuy seetaan rek ci Ànd Taxawu ñu Wéradi TV
di am mbégte bu baax a baax ci wax dëgg fa yàlla jëf ji nga xamante ne daa rëy lool ndax lan moo tax jëf ji rëy mooy dañu koy def di ko dugal foo xamante ne nii ñi nu koy jox dañu ko soxla te ni nga ko waxee léegi dafa bari ñoo xamante ne nii bu làmp yi tàkkut duñu def te booy def te yàlla rekk tax dañuy wax ne bu sa ndijoor di joxe sa càmmoñ bu mu ko yëg kon ñoom bu fekkee dañuy joxe te wax dëgg yàlla ñoom ñi koy joxe sax bëgguñu ku leen tudd bëgguñu ku wax sax li ñuy joxe kon ñoom li ñuy def yàlla moo tax ñu di ko def ba pare di ko jox ñu ko yellool nag ndax am na koo xam ne sax mi ngi joxe bëggut ku ko tudd waaye kam koy jox sax yelloowu ko kam koy jox sax boo xefee ëppalewu ko waaye ma ngay def pour ëllëg gi si biir kooko toog fu ko nit ñëpp mën a dégg tudd ko fa kon moom li muy def da koy def ngir aw tur ngir ku nekk yëg ne mi ngi def léeg-léeg nga wax ko Baye Pape léeg-léeg nit def lu baax loo xam dafa yell ñu wax ko ba ñëpp dégg ko lan moo koy waral am ku bëggoon a def leneen bu gisee kooku def loolu ba nu tudd ko xaj na yàlla dana ko soppi ngir mu wuy si kooku ci loolu mu def noonu kon ñi nga xamante ne ñoo jëf-jëf ju rafet ji dañ leen di ñaanal ndax lii dafa rëy ndax am na ku yor tey ay milliards mënoon ko te defu ko yéen ngeen di dajale li leen yàlla di wërsëgale ngeen ciy génne li nga xamante ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko dugalee ci jaami yàlla yi kat mu am ay buntu yu mu fatt te lii dafa fatt ay buntu de am na koo xamante ne tey jii yaakaaroon na ne waxuma la lekk ceeb waaye yaakaarutoon mburu mum ndogoo kooku tey boo ko bettee jox ko saakoob ceeb jox ko biteelu diwlin teg ci 2 junni xam na ne fajal nga ko ab xiif bu doon benn fan sax faj nga ko ab xiifam surtout maa nag loo xamante ni mën naa diire sax lu jege weer kon wax dëgg fa yàlla yàlla bu jëf ji niil te suñ borom mi tax ngeen di jëf moom xam na li ci xol yi te moom mi tax ngeen di jëfit wax dëgg yàlla képp ku ko jëfal dana la fay te yàlla boo koy defal da nga koy defal loo mënut ngir mu fay la lu la jomb waaye lii dafa rëy ndax ku woor ba ngoon jot nga jox ko lu mu lekk loolu moom li may faral di wax bu dee ngistal sax yàlla dina ko fay te xam nañ ne du ngistal ndax ki def ba pare ne la bu ma tudd kooku ngistalut kon dañ leen di ñaanal lu ngeen man ci weeru ren wi yàlla na ngeen ko mën déwén comme ni ko Baye Pape waxee léegi nag korite daaw rayoon nañ benn nag kon ren bu raajee 2 ba 3 dafa war a mën a nekk ndax suñ borom moom ab doxam tàmmul di arrière suñ borom lu mu commencé loo commencé ngir moom te moom rekk mu tax la ñuy xamee ne lii ngay def yàllaa tax nga di ko def bu dellu see day avancé waaye bu dellu see nga yem fa mu yemoon day tegtale ne yow lii nga commencé même bu dee yàllaa tax am na leneen lu ci laxasu kon nag nii Baye Pape waxee ñun xam nañ ne ni ngeen defoon daaw ba benn nag am fi di ngeen ko def ren ba 2 wala 3 taxaw fi te xam nañ ne korite gu jotati day yokk waaye du mas a wàññiku ndax jëf ji moom ku ko xool xam ne yàlla rek a tax ñu jëf ko ki ngeen koy jox mi ngi koy dugal fi ko yàlla soxlaa yéen ñi ko koy jox lijjantiwu leen sax fu ko Pape di dugal ndax lan xam ngeen ne Pape yittee jaam ñi rek ay yitteem ñun ñi ànd ak moom xam nañ ci dara te lii ngeen di jëf di ko jaarale ci moom mu di ko jox jaami yàlla yi bis bu leen ko suñ borom fayee ngeen xam ne suñ borom a mën a fay kon ñoo ngi ñaanal mbooleem ku ci teg loxoom rek suñ borom ful ko defal la ci saxaadatu daare ni def ci lu kawe sa njort jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw wax dëgg yàlla di amaat mbégte ak contentement bu yaatu ci ami internet yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo taxaw ngir jàppale Baye Pape Niang ci liggéey bi muy def te yàlla rek tax di wax ni comme ni ngeen ko defee woon daaw rek noonu lañ ko defee ren wax dëgg yàlla Baye Pape sonn ci lool tawat teewul nanguwul tëdd ngir yittey jaamu yàlla yi ndax dafa am jaamu yàlla yi nga xamante ne nii dañoo yëkkati seen alal teg ko ci loxoom ngir mu def ko ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii ñoo ko soxla moo tax Baye Pape mënatul tëdd mënatul nelaw donte feebar na ba sonn waaye mi ngi ci liggéeyu yàlla bi kon di sant di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko ci def di leen wax ni seen bopp ngeen ko defal yàlla sunu borom ngeen ko defal ndax def ci yàlla lu ci waaye def xeeb ko ndax bu ëllëgee yàlla dina la fay lu gën a kawe sa njot kon di tàllalaat loxo rek di leen wax ni niñ ko defee woon ci korite daaw ngeen jaayante ba indi benn nag ñu séddale ko jaamu yàlla yi nga xamante ni nii ñoo ko yite woo kon ren bëgg nañ lu ko ëpp bëgg nañ ngeen jaayante 2 ba 3 ba 4 nag ngir jaamu yàlla yi nga xamante ni nii ñoo nekk Sénégal soxla ko wax dëgg yàlla am na ñu fi nekk soxla ko lool boobu ba léegi ñun xam nañ ñu mu demee ndax ñun ñoo nekk ci terrain bi Baye Pape di yóbbu ceeb di yóbbu diwlin di yóbbu xaalis kër gu ñu dugg dañuy jooy wallahi azim kër gu ñu dugg rek dañuy jooy ndax dinañ fa fekk loo xamante ne nii mosu ñoo yaakaar ni lii am na ci Sénégal
ñuy dund lu métti mu nekk lu métti koo xamante ne nii daa woor ba ngoon xalaatul fu muy jëlee ndogu ñu fekk ko fa ak ceeb ak diwlin ak xéewal moom ci boppam day jooylooñu moom ci boppam day jooylooñu ndax yaakaaru ko woon. kon di leen wax ni jàpp leen bañ a bàyyi ndax lépp lu ngeen ci def seen bopp ngeen ko defal lépp lu ngeen ci def yàlla sunu borom ngeen ko defal kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulilah rabbi alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax di moom mi nga xamante ne moo ñu may ñu fekkeewaat ren ji bu mën a dimbalewaat suñ jaamu yàlla yi nga xamante ne ñun lii rek ay seral suñu xol jox nit mu lekk mu leer ñu ne tey jii du fande ak njabootam loolu daf ñuy bégal te lii yëpp su amee tey jii naam Pape Niang wane na yoon waaye bu rafetee dëgg ba jëf yi ñëpp di ko roy dañ koy gërëmee soxna Ndeye Fatou mi nga xamante ne mi ngi fële ci diwaanu États-Unis plus précisément Greensboro North Carolina ñu koy sant bu baax a baax di sant soxna Bintu Diouf mi nga xamante ne mi ngi fële si Cincinnati Ohio di wax ne que jëf ji rëy na màgg na kawe na di leen ñaanal yàlla li nga xamante ne moo tax ngeen génn di ko wuti ji yàlla na suñu borom fulal leen ko ba ngeen mun koo def fii nii li sama soppe bi Pape Niang di wax picc ngi si kaw waaye xel maa ngi si suuf dem ngeen wuti ji waaye fàttewoo leen fi ngeen jóge fii nii ci Sénégal xam ngeen ne Sénégal dafa bëri ñi nga xamante ne soxla nañu ndimbal te yéen a ngi ciy jàpp waaye noonu tamit la ñuy def rek tàllal loxo woo bépp jaamu yàlla bi nga xamante ne suñu borom dénk na la loo xamante ne mën nga ko partager ak jaamu yàlla yi te yàlla tax ñuy wax kaa leen ngeen roy jëf ji ndax jëf ji màgg na kawe na man su ma ko gisee sama xol lay sedd su ma léeg-léeg ñu dem ci kaa mu tuur xewal ndax kontante ndax dugg ci kër gi gis ne ñii tey jii bu fekkul woon ne ñëw nañ fi pour jàppale leen amaana ko tey duñu taal ndeysaan nga jox leen ñu tuur xéewal sant te bilaay ñun sax yeeyoo ñu sant suñ borom moo yeeyoo sant ak yéen ñi nga xamante ne yéenay liggéey te xaalis nu mu saxee ci nit ngeen mën koo jël joxe kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi fii nii war a joxe muuru koor bisimilah ñu ngi leen di tàllal loxo di wax ne ko sol ñu ko joxee ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yelloo dimbale bi ñu leen di sante de pour ñun ndaxte wax dëgg yàlla ku si nekk si ñun mi ngi am si lu mu jàpp di si suturloo te yàlla tax mais dañ leen di sant nag ndax ni ngeen di bégalee suñu xol di wax ne que lii rek moo ñuy bégal kon nag yéen ñi am muur xaalis boo leen xam ne da ngeen koy joxe wala ceeb ñeel muuru koor bisimilah ñuy wax ne daaw defoon nañu benn geste bu rafet jàppale nit ñi ci korité bi pa tey mu am su fekkente ne ñun tey yàlla rek la ñuy liggéeyal ñaan nañu yàlla rey ay nag parce que liggéeyu yàlla bii nag warta am tànku ginnaaw tànku kanam rek la war a am rey nañ benn nag daaw jënd ay saaki soble ay pomme de terre dëwlin boole si nag képp koo xamante ne jox nañ la ndawal jox la soble jox la pomme de terre tegal nañ la si loo paase kon nag ñu xamante ne woyofaloon nañu ñenn ñi te tey jii si tey ñi ngi xaar loolu noonu kon nag ngalawaay bu ñu tas mukk seen yaakaar ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax di si woo ñëpp waaye nag gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne saa su ne ñooy bàyyi seen njaboot wàcc ci terrain bi ñu siy jiital sama xarit bi bàyyi sóoru sama góor bopp waaw kooku moom amuñu fayam muy def liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib mu di ko def jamono ji nekkul fii ndax ci yitte la nekk di toppatoo rek nu kër soxna Mariama Badji ba kooku ju liggéey ci këram te yàlla tax sëñ Fall duñ ko fàtte benn yoon dëkk fële si diwaanu Sangalkam sori ba bëgg a dee waaye lu mu guddi lu mu teel sëñ Fall mi ngi ci terrain bi kon amuñu seen fay bay as duñ ko bàyyi gaynde fàq tëdd bi nag bay wuri ba kooku lépp moom la ndaxte ba mu jàppee ba léegi bàyyul bay paate wax nam nañ la lool nga gaaw dellu siwaat incha allah ñu àndandoog liggéey bi te yàlla tax waaye lii yëpp su amee tamit nag dañ naan su lekkee alam na ko gërëmee coy bay pap la ñuy sant di ko gërëm bu baax a baax
di wax ne que jëf ji rëy na màgg na di wax yàlla may la gudd fan la lay ñaanal yàlla may la nga wéx ndax soo wéree rek jaamu yàlla yi dinañ ci gis seen bopp di wax ba du ñu fàtte bay aas du ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi li soxna gaaya yaa ki ne saw ñoom ñëpp waa taxaw ñu wéré di yëpp dañ amel nañ leen njukkal ndaxte ñi ngi liggéey bu am solo kon nag ñuy delluwaat rek di leen tàllal loxo ñëw leen ngeen jàppale ñu bégal jaamu yàlla yi ñëw leen ngeen jàppale ñu ndax ñun suñu bopp ñu bég ndax bu ñu gisee nit ku lekk rek ñun bég nañu kon nag ñu leen di sant di leen gërëm di leen xaar bu baax a baax ci Korité bi incha allah. maaleykum waa ànd taxawu TV te yàlla rek a tax maa ngi leen di ziar kontaan trop ci yéen macha allah waaye ñu defee ko comme niñ ko daan defee yàlla may ñu fekkee waat déwén ñu ngi nii nag dugg nañ ci bisimilah bëgg cee yeggale alhamdulilahi rabbil alamin waa soxna Ndeye Fatou Green Bodo sama chérie waaye kooku sama adoré la macha allah nga commencé affaire yi démarré ko dégg nga ñu kontaan ci trop nga jàppale moom bonheur macha allah nga ciy def nag lu kawe suñu njortu macha allah yàlla na la yàlla fay yàlla rek lañ lay bàyyeel. Ndeye Fatou Ndeye kii Diouf mi Ndeye Diouf Bintu Diouf waaye chou Bintu Diouf macha allah yow tamit nga toppaat ci ginnaaw Ndeye Fatou dégg nga di def lu rafet ñu kontaan trop ci geste yi ay geste noble la kon yàlla na leen yàlla fay leen bu baax a baax ba ëllëg ngeen li ngeen mënoon ngeen defaat lu ko raw surtout wàññoo Green Bodo kontaan nañ trop. ni ngeen jàppale yaa faama ànd taxaw ñu wéredi amul nu ñu bégeewul ci yéen kontaan nañ trop yàlla na leen yàlla fay yokku leen taxaw bég nañ trop ci yéen lii ñu gis nii nag yàlla na jëm kanam kon li ma waxoon Bintu Diouf tey si suba rek sama chéri bu ñaawul boobu nee naa ko bii di ñëw ñaan nañu yàlla nga wàccee fi ay toni waaye toni ceeb toni dëwlin macha allah bëgg nañ ci lu baree bare te yàlla rek a tax yàlla na la yàlla yokku taxaw yokk xéewal gi bu baax a baax ak ñi ciy jàpp ñëpp yàlla rek lañ leen di bàyyeel. mbokk yi bay Pape Niang moomee moo may yéem bay Pape Niang ak social bay Pape Niang ak dimbali néew yi doole yi mbokk yi bay Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi di dimbali néew yi doole yi bay Pape Niang wut social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo rek seen ginnaaw mbokk yi bay Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor am ay jaboot te amul fu mu leen dugal fu mu leen def fu mu leen dundalee bay Pape Niang day jël ñooñee mbokk yi dimbali leen te yàlla rek tax ciy bay Pape Niang ak social yàgg fi yaaram bi loo fi yàgg muy gën di neex nga yàgg dimbali ñi nga xamante ne dañoo tumuraange fanaan ci mbedd yi bay Pape Niang boo fekk añu reer ñu jox la añ reer lekk solo la yére bu fekk dëkkal la ci kër gu mucc ayib nga jóge ci xiif jóge ci tumuraange ngir jëmmi bay Pape Niang ñooñee ak social ciy bay Pape Niang mbokk yi avec social 2022 bii ay caméra kase yu doy waar